illa itilai dore di waydara ramani modiki jo nganel keringara. mbokk yi ànd ak ñun ci Kër Ñang TV dalee nag jàmm ci seen chronique gu tey bi ñu jagleel ko sëriñ daara bi ñu dóor fële ca Grand Dakar ca Ndakaaru ba daal di toj bët ba lii de ku ko waxoon El Hadji Sidi Lamine Niass boo ko yeewoon tey wax ko du ko weddi ndaxte moo bindoon téere bi mu dippee en étranger parmi les siens maanaam doxandéem ci biir ñoñam ginnaaw bañ ñu xoqatalee buntu xatal ñu daal ñuy génne boddi ñu dëkkal ñu fu ñu dëkkut wax ñu wax ju ñaaw ju nekk lenn moo ci des muy ay dóor te tey ji yegg si nañ ci ndaxte kat ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ministre bii di génne donga daara yi ci mbedd mi ñoo jàpp benn sëriñ daara daal di koy dóor ba toj bët ba moom de sëriñ daara bi deful lenn lu du tere ñii di ndongo ñu yalwaan aha kay lan moo tax mënuñoo yalwaan comme état bu Sénégal amul lenn lu mu warloog taalibe yi wala sax sëriñ daara yi wala ndongo daara yi te moo ne kat ci réew mi la ñu dëkk juddoo fi yaroo fi di fay impôt ni ko noonu suñu ay baay ak suñu yaay ñëpp di def ni ñuy def muy fay impôt lépp loo xamante ni état bu Sénégal digle na ko ab askan wi war ko def ñu sàmmonteeg moom moo ne de ñun duñu taal pneu duñu toj biis waaye nit ki noonu duñu baare tali manifestation sax daanaka kenn duñu ci dégg ñun daal ñu ngi toog suñu ruq rek di jaamu yàlla jàng alquran ak di ko jàngale loolu lépp mënuñu ñu ko muñal tey jii ñu ñuy dóor lan moo tax suñu ay kàddu sax kenn du ko déglooti lan moo tax tey suñu ay kàddu tekkeetul dara ci réew mi niki noonu suñu ay jëf te moo ne de alquran moo ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun waaye tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax daan xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu moo ne de lii ci réewum jullit la ñu nekk te fi leen koy defee kon nag faaw ñu wax ko alquran bu waxee fi mu teg sëriñ daara yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko faaw ñu wax ko ndaxte ñun ay jullit lan moom la ñu woowee suñu bopp kon ni nag sa ngëm yàlla des na mu daal di mer waaye jëf ju mel nii ku dëkk ci am réew ñu koy def sëriñ daara yi ak ndongo daara yi waxoo ci boo nee gëm nga yàlla tamit sa ngëm yàlla des na lu baree bari waaye ñun Sénégal xanaa dañoo xoolul li xew ci 2020 bi wala sax li xew ci at yi ñu génn ndaxte kat képp ku baaxoon yaa ngi dem képp ku amoon solo yaa ngi dem rawatina coronavirus bi nekk fii te ñu nekk natt bu méttee métti suñu borom subhanahu wa taala wàcce ko ci àdduna bépp moo ne lii rek war nañoo waar waaye waaruwuñ ci de lenn kay la ñuy def mooy di dóor ay sëriñ daara ak di leen toroxale ñu gën a am valeur ci àdduna bi ñu gën a am maqaama ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala tey jii ñoom la ñu toroxal ci réew moo xamante ni nee nañ 95% yi ay jullit lañ ana lan moo tax kenn yëkkatul kàddum naqarlu ko ana lan moo tax kenn jàppale ko te moo ne de barki Demba Ndiaye bi ñu fi dàqee police bi ci fonction publique àdduna bépp wala sax Sénégal gépp ñoo jug tey jii di ko jàppale ndaxte nee nañ ab sëriñ la sukkal ñu dàq ko ndax ñoom sëriñ bi la ñuy jàppale kon kenn warut a dàq boobale police moo ne sëriñ booba de ki ko formé daara la muy sëriñ daara yi ak ndongo daara yi tey jii ñoom la ñu dóor te ki déggoo kenn ku yëkkati kàddoom wala sax ku ciy wax ngir jàppale leen waaye ñun Sénégal ana lan moo tax lu jëm ci alquran ak daara daal amul kenn koo xamante ni jël nga ci ay responsabilité ngir mën cee def lépp lu la war mais ana waa droit de l'homme ana ñi nga xamante ni ñooy sàmm ak yelleefu doomu aadama ana waa Amnesty International ana ñi sàmm ak yelleefu xale yi borom xam-xam yi nee nañu suñu borom subhanahu wa taala bu dee tukkil àdduna day yóbbu nit ñu baax ñëpp ba ñu dem mu doog di wax ni malaakam yi mu daal di wal buftu bi àdduna bi daal di tukki ndaxte nit ñu baax ñi di dem suñu borom subhanahu wa taala bëgg a tukkal àdduna moo tax mu leen di yóbbu ak lu mën di xew rek nañu xam ni àdduna bu tukkiwul tamit léegi mu def ko.